أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokki Jama TV, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Oumar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV, seen émission xam sa diine. Ginnaaw bu nu musloo seytaan sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di sant su buur bi mi nga xam ne moo nu may ñu fekke, di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di leen jox nuyoo lislaam, nuyoo bi nga xam ne matale na ëmb na lépp, nga xam ne malaaka yi ndeysaan dañ doon wax ni yàllante ni woon ñu nekk nit ngir di def nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nañ ko laaj jën jëf moo gën ci jëf yi. waaw mu ni de ginnaaw bi nga gëmee yàlla ba pare daal bi ci des mooy nuyoo, nuyu koo xam ak koo xamul ndeysaan. ci saxaaba yi am na ci saxaaba boo xam bi mu déggee loolu rek dafa sol yéreem sol dàllam dugg ci marché bi ndeysaan di wër di nuyoo ndeysaan. mu ne ndax li nekk ci nuyoo muy lu am solo, ñoo ngi leen di jox nuyoo lislaam, nuyoo waa àjjana, nuyoo jullit ak moroomu jullitam, muy ñaan gu matale gu ëmb lépp, di jàmm joo xam ni du jóge ca yàlla sotti ko ci seen kaw. di jiital ci nuyoo ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. di ci jiital ku mel ni Serigne Mountakha xalifa général de Touba, Serigne Mountakha ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan. buñ fa génnee dugg ba Tiwaawan di ziyaara Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa, di ko nuyu di ko ñaanal wér. noonu la ñuy def mboolem fu xalifa nekk rek ci biir réew mi, Kaolack ba Ndiassane, Cambérène, Ngoraan ba ndeysaan Adulaay, bàyyiwunu fenn ba ci Daaru Musi. fu ci waay mën a nekk rek fu ci nitu yàlla nekk rek te yor sa ndone maam, ñoo ngi la fekk fa nga toog di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. di nuyu ku mel ni deesee nag muy Seydi Wuri Ba, di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaara. du nu dañ di wax ni toujours borom baax la ndeysaan, ku oyof la, ku dal la, ku mën a maslaa la, ku mën a rafetal la. njiit la, waaye njiit la loo xam ni njiit lu jafe ci njiit yi la, parce que njiit ñaare foo ko mosaan fekk da daan diis ci kaw ñi muy àndal, waaye moom sunu borom macha allah dimbali na ko ba ku woyof la ndeysaan. buñ la waxul moom la sax doo ko mën a xam ndeysaan. di nuyu nag mbokk yi ne safoo yëpp nag, di dem ba Wakaam moom it di nuyu ku mel ni cëmbul yaay Xadi Ngóone ndeysaan, di ñu koy safoo muy yaay ju baax, di ko nuyu moom ak rakkam mu yaay Xadi Ngóone. ñoo ngi lay nuyu yaag say rak. ku mel ni Rabi ca Cité Avion moom it ñoo ngi koy nuyu ndeysaan. di nuyu Awa Diallo yaayu Issa Gueye ndeysaan. di nuyu ku mel ni Rugi moom it ñoo di nuyu mbooleem mbokki Wakaam gépp nag bàyyiwunu kenn. di leen ziyaara, di leen tatagal ci weer wu tedd wuy weer wu mag wit ndeysaan, muy muharram ndeysaan. nga xam ni jullit yi dañuy wax ni ñun fii weer bi mooy sunu janvier, parce que bu dee atum masixiyam mooy 2024 mooy yonent Isa alayhi salaamu la juddu. bu dee nag hijriya mooy bi jamono yi nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam jóge na Màkka dem Medina, foofu la atum jullit yi commencé. moo tax ñu naan 1446 ndeysaan, ñoo ngi ci année 1446 ci jullit yi, ci weer wi ñuy wax muharram. yaakaar naan tey la fukk ak ñett xuma fukk ak ñaar, ndax juróom-ñeenteelu jour bi moo nekkan tam xarit bi di talaata, fukkeel bi di àllarba, alxames di fukk ak benn, ajuma di fukk ak ñaar ndeysaan.
kon tey la fukki fan ak ñaar ci weer wi ni wax muharram nga xam ni nag weer la woo xam yu ci daje bari na fan yee passé rek ñoo ngi koy wax bari na yu ci daje ndeysaan ci jullit yi waaye sax avant diine l'islam sax xew-xew yooyu aman na ci lu mel ni yonent yooyu nga xam ni seen événement yi ci daje ku mel ni yonent yàlla aadama baal ga ko yàlla baal yonent yàlla noox gaalam ga costé fa mu gaaree ku mel ni yonent yàlla Muusa alayhi salaamu la ba ci dajam baak Firawna musal gi ko ci sunu borom muccal sunu borom duma ci Firawna ku mel ni yonent yàlla Yanqub alayhi salaamu la moom it wànnent wa ko dalante jooy yim doon jooy doom ja muy Yuusuf ba jëlee ca silmaxa ci weer wii di muharram ndeysaan ca la bët yi wéree tane ca pour wax la lu bari xew na ci weer wi ku mel ni ndeysaan yonent yàlla Ibrahima alayhi salaamu la ba mu dajeeg noon bu bon ba di Namruut kàmb ga mu gasan di ko matt ba mu fees taal ko takk loxo Ibrahima takk tànk yi sànni ko ci biir safara wa ñu ni ndeysaan ci weer wi ndeysaan sunu boroom subhanahu wa taala ci la génne ca safara wa ca la muccee pour wax la ni la weer wi yi ci daje bari na ku mel yonent yàlla Noox ca woote ba balam ca daj ba tax sax mu ni boroom bi man woote naa guddi woote naa bëccëg waaye ñoom daal musunu nangu léegi daal awma pexe mi daal mooy ñoom ñëpp nga duma leen rek duma yu metti rey leen bul fi bàyyi kenn sunu boroom subhanahu wa taala ni ko waaw bi mu demee ba digganteeg moom ci loolu mu ne ko kon da ngay jënd bois nga defar lu ñuy wax bateau def ko 3 étages benn étage bi doomu aadama yi deuxième étage bi nga dugal ci yenn animaux yi nekk ci kër mooy rab yi 3e étage bi nga dugal ci animaux yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi ni ko soo paree nag ba dugal yooyu ba pare dinaa la jox benn heure bu heure ba jotee nga génn boo génnee rek dinaa duma ndeysaan ñii ma la yónni woon te nangu woonu ndeysaan moom yontu yàlla Noox bi mu defee loolu ndeysaan ba départ sunu boroom ni asamaan ndox moo am wàcce ko ni suuf ndox mu nekk ci génn ko ball ko asamaan di taw suuf di taw ndeysaan yontu yàlla Noox moom génn na mais ba mu génnee gaalam googu bi muy départ ci weer wii ñuy wax muharram ndeysaan ci la sunu boroom subhanahu wa taala def fa mu gaaree woon ndeysaan am na ñu wax ni juudi la place bi mu gaaree woon nekkan pour wax la muharram lu am solo la waaye bu mu dikki ba ci ñun julliti bi mu agsee ci lislaam moom it ndeysaan gis nga sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee Medina fekk fa ñoom siif yi ñu koy woor muy juróom-ñeenteelu jour bi mu laaj leen lan moo tax ñu ne ko dañ koy feetu ndax sunu yonent yàlla Muusa ci la ko yàlla muccale leen ca noonu ba mu dajee leen mun leen man mii di wax ak yéen de ab yonent laata Muusa sama mbokk yonent la ndax ñoo bokk benn boroom bu nu yónni te ñoo bokk benn mission lenn lu ñuy def ci kaw suuf ñoo ko nuróole kon sama mbokk yonent la man it dinaa ci barkeelu ma woor ci di ci woor ndeysaan ci 9 jours bi mu jour yi ñuy togg cere yi ndeysaan saxaaba yi laaj ko ni ko waaw boo àndeek siifi ñoom di def façon jaamu yàlla bi est-ce que du li ñun dañoo bàyyi sunu diine fekk si leen ci seen diine mu ni kon bu laan demee bi incha allah su ma ko fekkee année prochaine dinaa ko woor mooy 10e jour bi sunu borom dogal ndeysaan jotu ko fekkee waaw ba jotu ko woor mooy 10e jour bi lu passé waaye ba tey ci muharram ci li ci xew rek bari na ba ci reer bi muy juróom-ñeenteelu jour reer boobu waxan nan bi passé surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni Seydina Ali mooy waajuramu góor Seydatuna Fatima di doom ci Seydina Muhammad di waajuramu jigéen ci bis bi kat lan def ci reer bi tooke ndeysaan mu génn ci àdduna sunu borom subhanahu wa taala ndeysaan ci loolu la ko dogalee waaye ba tey ci weer wii nag it seex ba di Ousseynou moom it ci lañ ko yónni woon mu dem Irak ndeysaan mu ñu dogale ko Yazid ndeysaan ak ñamu yabal ñu rey ko te lan daggee woon bopp ba moom la ni wax naa Karbala pour wax la ni wax naa la yonent siècle yonent yi fi jaar
ñoom ñoo nit it gis nga sunu wàll ndeysaan ci lan ñàkk sëti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci njabootam bi nu ko reyee ñoo ngi cay feetu naan deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desatul ci suuf ndeysaan ñoo ngi koy feetu pour wax la rek ni la muharram ndeysaan bari na lu ci daje. ñu ngi leen ci ziyaar yéen ñëpp nag muy weer woo xam ne nag képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey di jullit nga xam ni am na ñoo xam ne ci leen di génne azaka ba tax na zakat boobu mooy doon sunu leen war a partage ak yéen tey jëm ko séddoo. zakat baatu arab la muy asaka mais mi ngi jógee ci baatu sellal aslu bi dëgg-dëgg muy cosaan li mi ngi jógee ci baatu sellal. moom asaka nag mi ngi ñëw ci l'islam 3e position moom asaka muy farataat ci jullit boo xam ni am nga ko te la nga yor mu nekk loo xam ne waras nañ caa génne asaka ndax asaka du ci lépp lañ koy génnee dinañ ci ñëw lan ca war a génne asaka waaye nag it mu am nisaab li ñu wax mooy am na lu mu war a tollool bu dee lu ni peese am na nombre de kilos yoo xam ni su ko matee rek asaka war na ca bu dee ci ak jur moom it am na nombre yoo xam ne boo ko amee ci jur moom it asaka daf caa war bu dee ci lu mel ni xaalis am na ci som boo xam ni adat som boo xam ni rek bu li nga yor bu ca àggee rek asaka daf cay war waaye nag fekk day atal parce que asaka par at la du par semaine du par weer par at la moo tax conditions yi il faut mu dajee nga soog a war a joxe asaka bu njëkk bi yow benn da ngay nekk jullit ndax asaka ki ko war a génne day nekk jullit kon ki dul jullit alalam l'islam waxu ca asaka parce que d'abord il faut nga nekk jullit ginnaaw bi nga nekkee jullit ba pare yow muy génne asaka alal ji day am boroom muy kenn du ko génne asaka muy ñaar muy alal ji day am boroom ñetteel bi alal ji day mat at ñeenteel bi alal ji ni génne asaka day am nu mu waree tollu loo xam ni bu àggee ca loo lim booba rek l'islam wax na waris nañ caa génne asaka du lu nit di xayma du lu loo xam ni nit seet li ko neex wàllu alal dafa sax ci bakkan parce que nit dafa bëgg alal moo tax alal sunu boroom subhanahu wa taala moo ko séddalee moo wax it ñi nu ko war a jox du yaay seet ku la neex nga jox ko déedéet même boo demee ci miraas sax gis nga sunu boroom subhanahu wa taala moo séddalee moo ni kii di soxna de lii la war a am kii di boroom kër lii la war a am doom ju góor lii la war a am doom ju jigéen lii la war a am bu demee ba ay rakk war a doon nit mu ni rakk yaat lii leen war a am pour wax la ni la wàllu alal sunu boroom moo ko séddaleel boppam moo tax même asaka sunu boroom subhanahu wa taala ci la indee ni daal di cité ñii lañu koy jox daal di cité 8 personnes yoo xam ne kat ñi leen mën nañ leen a jox ñooñu ñu lekk asaka ci biir wax léegi nee naa la asaka moo taxaw 3e position ci l'islam ndax l'islam
bu doon benn tànt ñu ni juróomi poto la am moo tee tànt bi juróomi poto yooyu ko téye muy juróomi tànk yooyu ko téye jullit bi wuyoo ni jullit la amul droit bàyyi ci benn ndax bu mu ci bàyyi rek njullitam du mat du sama wax waxu rasulullahi la moo ni buniyal islaam ala xamsa tabaxe nan lislaam ci juróomi ponk muy juróom yoo xam ni daf la war yow mi ni nangu nga ni yàlla sunu boroom moo la moom nangu nga ni moo yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu ni dee am na dekki am na te yàlla day fay mu ne juróom yi nag danga koy jëfandikoo waaye yooyu sunu boroom subhanahu wa taala wàccul indil ko boppam jaana biha nabiyuna muhammad alayhi salaamullah jox na ko ku tedd ka ku màgg ka ndeysaan ku sell ka ca lewet ga ca dal ga muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca taar ba ndax yàlla du yónni ku ñaaw yàlla du yónni ku ñaaw du yónni ku bon du yónni ku soxor mu indi ko def ko ci saag ndeysaan waa Màkka toog mu ni leen lii mooy diiney lislaam ku bëgg a inscrire wu ma jox la renseignement yi gis nga boo jógee fii école di ubbi nga ñëw ci école bu mu ci mën a doon moo xam Nafoore la moo xam Samat la moo xam bu mu doon nga dugg ci secrétariat bi laaj ko ne ko renseignement de école bi lay laaj ñu tegal la conditions yi école bi de boo ci bëggee dugg de inscrire sa doom nii ak lay demee soo validé indi sa doom boo validé wul noonu mais l'islam c'est comme ça sallallahu alayhi wa sallam ni leen renseignement yi daal li bu niyel islam ala xams l'islam daal juróom la ñu ne ko waa waxal ñu dégg mu ni bi ci jëkk gën ci mooy nangoo wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasula muy première mooy nangu ni kat amul kenn kun war a jaamu ku dul yàlla moom dong nag duma ko boole ak kenn te moom yàlla moom rek ngay jaamu jaamu gi nga koy jaamu am njariñ nga ñàkk ko jaamu di pertement ci yow nangu ni kooku rek mooy buur mooy def di dindi moo xam mooy gis mooy dégg nangu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama du doom ci yàlla du rakk ci moom du jarbaat ndaw la loo xam ni sunu borom subhanahu wa taala moo ko yónni wóolu ko ni ko kaay ma yónni la mu ni lii nag bi nga ko waxee ci sa làmmiñ bii da nga koy gëm ci sa xol bi mooy dugal ko ci xol bi takk ko ba mu dëgër mu bañ a génn mu ni ndax loolu doy na mu ni déedéet mu ni cër yi ñoo koy pratiquer ñoo indi confirmation mu gën a wér cër yi jëfee ko nag gis nga ginnaaw bi nga tuddee ñaari baati seede yi làmmañ bee koy wax mais xol bee koy gëm moo tax gëm yàlla lañu koy def lu mat a def attention la gis nga gëm yàlla lañu koy def ak yonent bi pour wax la
gis nga boo demee ci ponki ngëm yi nga xam ni cité nañ ko ni 6 la pour wax la gëm rek nit kenn du ko gëm ndax gëm problème mu xol la yàlla sunu boroom subhanahu wa taala lañ koy def mu ni arkaanul iman ponki ngëm yi sittatun juróom-benn la 6 la bi ci jëkk mooy nga gëm ni yàlla am na gisoo ko fenn waaye gëm nga ni am nga te nan ngay gëmee ni sax yàlla am na xoolal ci sunu boroom subhanahu wa taala li mu def bul jéem a yittewoo wala def effort naa gis yàlla nu mu mel déedéet xoolal ci li yàlla liggéey nga xam ne kon ki def li am na ndax lépp lu am rek am na ku ko amal oto bii daw ci tëli bi dafa am ku ko liggéey muy nit a ko liggéey mais addina bi kan moo ko installé kan moo lal tapis bi muy suuf si ñu dëkkee tant bi ci sunu tiim ñun di asamaan kan moo ko defar kon boo xoolee sunu boroom ci li mu defar rek ci ngay di nga nangu ni yàlla am na mooy al imaanu billah muy gëm ni yàlla sunu boroom subhanahu wa taala am na mooy ki jëkk mooy ki mujj moo fi nekkan bi fi dara nekkul woon bu fi lépp jugee nag moo fi nekk keneen koo yaakaar ku dul yàlla sinon nga gëm keneen ku dul yàlla bisa nga ñëw mu nelaw fàtte la wala mu dee dem bàyyi la fi yàlla mooy alxayul qayyuum mooy ki taxaw gérer moom rek moo mën a gérer kër moom rek ngay laaj du toqi mukk du sonn mukk te lim lay joxit du mus a jeex beneen nit boo ci topp te gëm ko soo ko laajee bu ñaar ba ñett yoon da ngay commencer soof wala boo dikkatee mu commencer négliger la pour wax la yàlla la ñuy gëm mooy bi ci jiitu ñaareel bi ni gëm muy gëm yonent yi nangu ni yàlla leen yónni ak yonent bu mu ci doon nag amana rasulu bi ma unzila loolu alquran la donte ni nag yow seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla sunu boroom subhanahu wa taala yónni ci yow nga gëm ko valider ko waaye nag it ñi ci des it ay yonent lan yàlla leen yónni yonent yàlla Isa nga nangu ni yonent la yàllaa ko yónni yonent yàlla Muusa kazalika yonent yàlla Dawuda ba ci yonent yàlla Suleymaan ba Zakariya ñoom ñëpp ay yonent lan muy 124 000 nga nangu ni ñi ndaw la ni loo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala moo leen yónni te lenn rek a tax kat mu yónni woon leen ñu nangu ni yàlla sunu boroom subhanahu wa taala am na mooy ñaareel bi bu njëkk bi nee naa la mooy nga nangu ni yàlla gëm yàlla loola ngay dugal ci sa xol ñaareel bi nga gëm yonent yi am nanu ñetteel bi nga gëm malaaka yi muy malaaka yi am nan donte ni gisoo leen ndax fa nga koy gisee booba c'est trop tard malaaka kañ nga koy gis boo tolloo ci sukuraat wala wujji sa boroom malaaka bi lay jël si di nga ko gis kallaa izaa balagatil hulqum wa antum inda izin tansuruun wa nahnu aqrabu ilayhi ki dikk moom gan googu malaaka jëm moment yooyu di nga gis malaaka waaye boobaa tal nga leneen lu nit ñi naa xol leen malaaka mi it deuxième fi ngay gis am malaaka mooy buñ la sottee suuf gasal la sa kër gu mujj ba dugal la ca biir def lan war a def moo xam sàng yaag waajal la ba jébbal la borom bi bu ñu sutee suuf bay maasa la bala ñuy génn di nga gis foofu malaaka yi lay laaj nga gëm ni malaaka yi am nan ndax malaaka yi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala moo leen boole ak ñun moom malaaka yi am na fu mu naan maa yalfisu min qawli illa ladayhi raqibun
atid amu ci kenn koo xam ne du yaa ngi dox lu dul ni boole naa la ak ñaari malaaka mooy ki nekk droite ki nekk gauche di bind say jëf. bu dee ñi lay fekk bàmmeel nakir ak munkar. boo demee ci wasamaay wa taarix yi am na fu mu ni nit ku nekk boole na ak malaaka yu koy contrôler. wasamaay wa taarix wa maa adraaka ma taarix an-najmu saaxib in kullu nafsin lamma ndeysaan in kullu nafsin bakkan bu ne nit ku ne lamma alayha xaafis boobu mooy ay malaaka la. kon nga gëm ni malaaka yi am nan ay mbindee fi sunu boroom lan ay ndawi boroom yi lan ñoom it nag ak la leen boroom bi subhanahu wa taala sant. am na ñoo xam ne ñoo ngi rukkoo ñii ñoo ngi sujjóot am ñu tee aras malaaka yu ne ak seen rôle. kon ñetteel bi ngay gëm mooy malaaka yi ñoom am nañ d'abord. ñeenteel ngëm bi mooy nga gëm téere yi. bu ne téere yi nag téere yi jóge asamaan la ñuy wax. ñun bu dee sunu téere mooy alquranul karim nga nangu ne waxu yàlla la de moo ko jox sayidina jibril de mu jox ko sayidina muhammad alayhi salaamullah. waaye téere yi jóge asamaan téeméeri téere la ak fukk ak ñeent yonent bu nekk ak lam ci am. yi ci gën a siiw mooy ñeenti téere yi ci gën a siiw dégg ngeen ko lu mel ni ay tawraat ay injil ay sabuur waaw mais ñun téere yi ñun sunu téere ñun julliti mooy alquranul karim. nga gëm loolu lu ni gëm la yow mi ni ab jullit nga. juróomeel bi nga xam ne ci juróomeel ponk ngëm yëpp sax après dina émission yi ci kanam des na ko indi ñu topp ko benn par benn naka lañ koy defee ak la mu laaj fi mu ko yàlla wax ci alquran fi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ci hadis mag ñu baax ñi ku mel ni Seydi Hadji Malick Seex Ahmad Bamba ñoom it wax jiñ ci wax dañ leen ko toppal point par point léegi dañ leen indil sahadat an la ilaha wa anna Muhammad rasulullah mooy lan topp ko beneen bi ñu indil leen comme nit. dégg nga juróomeelu gëm bi muy gëm bi su penc. bisu penc mooy jour jugement bi jour bi sunu borom subhanahu wa taala di àtte loolu bis la dina ñëw. saama allazina kafaru an lan tubasu am na ñu yaakaar ni sax kenn du leen dekkal xul balaa daa leen dekkal ba pare nag su ma yunabbi'uhum te lan doon def ak lan doon wax lépp it dinaa leen ko won dinaa leen ko wax. pour wax la yàlla la dara kiw àtte dina am ñëwagul nag bis lay xaar bu bis ba jotee nga gëm ni bisu penc am na mbindeef yépp den daje sunu borom àtte leen kenn ku nekk mu jox la sa bulletin moom it boobu dañ ko ñëw ci émission spéciale loo xam rek pour bisu penc incha allah kenn ku nekk ñu peesal la sa jëf ñu jox la. soo amee moyen nga jàll soo amul moyen nga xam ni jàlloo bis boobu nag ñëwagul ñu faatu nii ñoo ngi barsàq kooku mooy juróomeel bi nu war a gëm. juróom-benneel bi nag ngeen baal ñu dañoo xaw soj moo gën a jafe mooy nangu dogal mooy bi gën a jafe nangu dogal moo xam dogal bu neex moo xam dogal bu naqari moo xam ci yow la dal moo xam ci sa moroom la dal. mooy bi gën a difficile moo gën a jafe ñu bari nanguwunu dogal boo gisee soxorante geeg liggéeyante beeg géew géeg yëpp ñàkk nangu dogal rek muy nit nanguloo li yàlla dogal ci moom nga ignoré ko wala nga soxore ko tax nga di ko jëw di ko baatal wala tax ngay jug di ko yàqal ñàkk nangu dogal parce que kenn ku nekk am na lu yàlla dogal ci yow muy bi gën a jafe nag moo xam dogal bu neex la moo xam dogal bu naqari la. loolu fa la jullit ci rawante loolu nag mbokk mi pour dimbali la ci xamal ni nit joxewul yàllaay joxe ku nekk lu mu am mayam bàyyi koog moom am na ko yàlla may dafa éloquent dafa mën a wax jàngul waaye dafa mën a wax
moo xam français moo xam arabe moo xam anglais waaye jàngul mais dafa mën a wax loolu la ko yàlla cërale nangul ko ko. am na koo xam ne taar la ko sunu borom subhanahu wa taala may mais nangul ko ko moo xam góor la moo xam jigéen. am na koo xam ne wërsëgu alal la ko yàlla jox mais nangul ko ko kii yàlla jox ko xel mu rafet mais ñàkk nangu gi nag mooy waral li ko sunu borom subhanahu wa taala jox rek nga topp ci ndeysaan. te dama faral di wax nii gis nga élection yi passé nii képp kuy jullit war nga ca jàngat lu rëy rëy rëy. mais nag it am na ci ñoo xam ne moom seen xel duñ ci liggéey moom lu dikk rek boo gis nañ ko ni say mais yàlla du def hasard lépp lu ñëw rek yàlla subhanahu wa taala daf koy def pour jullit yi gën ca yokk seen ngëm yàlla muy kéemtaan ci ñoom. pour wax la ni la dogal yàllaa ko yor te mooy dogal amu ci benn nit buy dogal nit ñëpp bu ñu waxee te yàlla tax xamal nañ suñ bopp ni Macky Sall mi fi nekkan lenn rek boo ko teene nelaw mooy ñii yàlla dénk réew mi bu ñu yore réew mi police yi doon génn ak gendarme yeeg dëkk bi doon kii ak dara booba moom bëgg-bëggam mooy ñii bu nu toog ci palais bi te loolu ci loxol yàlla la nekk mais bu doon jullit 100% day xam ne affaire bi nekkul ci moom ci yàlla la nekk fi ne boo gisee li ci dee ci ay bakkan bari muy moom loolu rek a nekkan ki yam lu ne jëfee no def nan ko xam nga bii moo ci gën a teeraateer moo tax ma indi ko parce que su ma tëbee tam indi leen yonent yàlla Moussa ak Firawna loolu sori na mais wax xool leen ci biit lu ne def na ko mais amul pexe tër leen rendi rek te loolu mënu ko parce que ay nit mënul jàkkaarloo ay bët di la xool nga du ko rendi waaye beneen bunt bu mu leen mën a nit lu ne jéem na ko mais loolu li ci nit kiy jàngat mooy nit il faut mu gëm dogalu yàlla soo ko gëmee da ngay noppalu da ngay am jàmm. mbokk yi dëkkagun ci asaka ñoo ngi woon ci ni nit kenn du ko gëm nanguwunu ko nag léeg-léeg nga dékku naa diw ñoom gëmunu sëriñ ci baat boobu dafay dis mais gëm yii mooy ponki ngëm ci diine lislaam mooy gëm yàlla ni am na boo ko gisee boo ko gisul gëm ni yonent yi yàlla leen yónni muy ñaar gëm téere yu jóge asamaan téere yi bari na waaye ñun benn ci intérêt mooy alquranul karim mooy sunu téere gëm ni malaaka yi am nan donte nit tegoo leen bët ay ndaw yàlla lan gëm bi su penc muy jour jugement bi dekki am na ñu bari dañoo jàpp ne ku dee saye mais dañuy nax seen bopp dekki am na jour bu mujj bi yàlla lay fay am na gëm dogal muy juróom benn moo tax yii mooy ponki ngëm waaye nit léeg-léeg day nelaw de te bu nelaw da lay fàtte de léeg-léeg day nelaw te bu nelawee da lay fàtte te léeg-léeg it boppam da koy doy sëkk nag léeg-léeg nit boppam da koy doy sëkk waaw ba tax na ñoom boo leen bëggee mooy da ngay xool fi ñu teg seen tànk ci diine ba tax ñu àgg fi ñu àgg nga jëm fa teg sa tànk waaw ndax ay nit leen nag wala nga topp seen wax it léeg-léeg nit leen ndax jëmmi doomu aadama léeg-léeg waxam dafay juum léeg-léeg wax ji dafay juum nag day juum day fàtte wallaay ndeysaan nga jàpp ni lépp lu ma looloo ñuy daaneel ñu bëree bëri fi ne léeg-léeg ñu ni seen diw neen nangam mais nit la dafay juum day lekk di naan di nelaw di jël xorom di jël suukar léeg-léeg dafay juum léeg-léeg da ngeen di wuute gis-gis est-ce que li mu gisee wala ni mu waxee est-ce que noonu la yàlla waxee wala déet est-ce que noonu la ko yàlla bëggee wala déet
moo tax borom bi mu ñuy topploo mu siteel nu koo xam ne que na ngeen ko topp te na ngeen ko déglu. kon loolu lañ doon wax rek ci wàllu ngëm. mbokk mi ñoo ngoon ci asaka wax naa la ni mooy ñetteelu ponk parce que nee naa la ji ponki lislaam juróom la bi ci jëkk mooy boo waxee ni yàlla am na moo yónni yonent bi. ñaareel bi da ngay nangoo julli juróomi waxtu yi farata la ci jullit ci boo amee ngànt nga leb bu ngànt la jàllee nga fay ndax mën na la fekk ci feebar mën na la fekk di nelaw mën na ngànt mën na am na ngànt lu lislaam nangu mais nag du ngànt loo xam ci bakkan nga ko teg. waaye ñetteelu ponk bi mooy asaka gis nga alxuraan fu mu ne rek wa iqaamu salaat lam cay teg wa itaa i zakaati joxe asaka moom asaka nag texte bi dafa ñëw ci alxuraan loo xam ne sunu boroom moo ko wax génne leen ko loolu la yàlla wax naa la léegi ñi ko war a génne ki mu war fi ko yàlla waxee ci alxuraan bari na foo dem ñaari foo gisee iqaamu salaati rek itaw zakati ci topp moo tax yii moom ñaari yàlla daf koy lënkale atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula iqaamu salaati wa itaw zakati ñaari toujours ñuy ànd fu nu kii rek foo gisee benn bi rek morom mi day ñëw kon boo julee rek asaka kon asaka pourquoi mu nekk troisième position ça veut dire que am na doole loolu lay day jàngale am na doole sunu boroom subhanahu wa taala di wax ni yaa ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibatin ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard nga dem Baqara ndeysaan mu ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ni nangu ngeen a wommatu yéen ñi woote ni gëm ngeen yàlla gëm ngeen yonent bi mu ni anfiqu dépenser leen anfiqu génne leen min tayyibaati ma kasabtum lu baax li nga xam ni fàggu ngeen ko muy liggéey ngeen ko wa mimma akhrajna lakum min al ardi ak li nga xam ni yéen baykat yi gis nga dugal na baykat yi yéen ñi bay mu ni ngeen génne ci asaka te même am na feneen ci taw ba sax fu mu ci waxaatee ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim pour wax la asaka farata la yaxub alxuraan la texte alxuraan la bu ñëw bu koy leeral a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim da nga sunu boroom subhanahu wa taala ni xus jëlal xus sàkkal xus joxeel min amwaalihim ci wërsëg wi la sunu boroom subhanahu wa taala jox sadaqatan asaka bul ko tuddee sarax parce que sarax du obligatoire sarax daf lay neex rek sa coobare yaay de tatawwu ñu ni lu tax mu ni tutahhiruhum mooy setal alal ji moo koy laabal parce que ni ngay jëlee nettoyer sa néeg ba mu set wala nga nettoyer chaise bi ngay toog ba mu set wala nga nettoyer sa yére ba mu set nee na asaka ji ngay joxe noonu lay nettoyer alal ji nga yor
daf koy taaral tutahirum daf koy laabal, day tax mu set. alal ji bu amoon sobe si day deñ. watu zakihim daf koy sellal, te bu sellee rek màgg jëm kaw. kon kii bañ a joxe asaka ngir ragalu ñàkk kooku déggul. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu la alxuraan wax. yàlla ni lépp loo joxe rek dinaa la ko wutaatal, dinaa la ko delloowaat la yàlla wax. te yàlla lu mu wax dina ko def. gis nga la mu waxan yaayi Muusa, defal dinaa la ko delloowaat. mais bam ko defeet la ko yàlla wax def na ko. yàlla ni lépp lu ngeen financé, lu ngeen yëkkati joxe ko rek te yàlla tax, man yàlla dinaa la ko delloowaat loolu. joxe asaka taxut a ñàkk. day laabal alal ji di ko sellal, di la laabal même yow sa jëmm sax di la sellal yow. boo lànkee nag nanguwoo ko génne, asaka ji dina génn, te buy génn ci force lay génn, te buy génn la nga war a ne génn lu duubal te loolu mooy génn. benn da nga lànk nanguwoo génne asaka di nay, mooy yàlla jox la 10 millions yi nga gis ne yow boo doon génne asaka au moins 250 000 nga ca war a génne, parce que 1 million bu nekk 25 000 lay doon. 250 millions yi ngay calculer naa 250 000 yi jar na 8 saaku ceeb ak jar na 10 saaku ceeb ak wala jar na 10 saaku suukar di ci nay pour bañ koo génnee. xam nga 250 000 yi mooy asaka ji bu dee 10 millions nga yor. dama la jox exemple, mais 250 millions yi nga bañ a génnee soo dawalee tuuti nanguwoo, yàlla dina la roof feebar boo xam ne 500 000 nga cay fere, ci yow la koy roof wala ci say doom, nga génne ko ci alal ji ci force. sinon sax bu la ko rooful feebar mu yàq ko ci biir marchandise bi, nga jënd loo xam day yàqu. bu dégg jurit dee cay am wala leneen, te yow doo ca bàyyi xel nag la nga doon bañ a génn lu ko duubul te mooy génn. moo tax kon asaka joxe ko farata la, te yàlla yemul foofu sax nag ci ñi koy bañ a génne. nee na bu yow man xiyaamee ñooñu mbugal ma leen di xaar kenn xamul nu mu toll. mu ni wala si na ñi nga xam ni yekk ni suuna dañuy dajale ay mbandi ci alal ak or wala lu mu doon rek di ci géeju ngir lan lànk ba ñu génne alal, wala yunfiquuna du nangoo génne asaka ci loolee, moo xam alal ju mën a doon nag, alal joo xam asaka war na ci ba pare ñu lànk ba ñu ko coo génne fi sabilillah ci yoonu yàlla bi. nee na fa basirhum na nga leen annoncé wax leen ni leen bi asaabin alimin duma yu méttee leen di xaar. ñoom nee leen bu ñuy dugg bàmmeel rek duma yu méttee leen di xaar. moo tax Seydina Abu Bakar alayhi salaamu laa bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina mu toog, ndax après yonent bi xilaafaam 30 ans la, fanweeri at, kenn ku nekk ak at yam te jël. Aboubacar yàggu ci, yaakaar naa ñetti at la ci def yu teg tuuti rek daal di génn àddina. mu toog rek am ñu lànk ni ñoom duñ nangoo joxe asaka, pourtant dafa das jaasim du jàmmaar la ñoom pour xeex, dafa das jaasim jàkkaar la ñoom pour xeex, ni leen bu ngeen bañ ni du ngeen indi asaka ci ma rey leen ci sama jaasi, pour waxale ku nangu la jox asaka das ko war a caw, parce que asaka farata la. te def gi nga koy def yaa ngi koy defal sa bopp yow, yaa ngi laabal sa bopp yow, yaa ngi sellal sa bopp,
waaye yaa ngi laabal alal ji waaye yaa ngi sellal alal ji te loolu ngay génn daf koy yokk mais du ko wàññi. ñi ko ñam duutu ñu ko bàyyit parce que xam nan ko mais ñi ko ñëmu rek ñoo ko xamul. kon asaka farata la bu la ko bëggee tax nanguwoo ko joxe wala ngay calculer la nga ci war a génnee waaye yow mais yàlla mi la ko jox nag yàlla mi la ko jox ah même bu ko diglewul woon sax nga sant ci yàlla ci li nga am te du sa njàmbaar du say diplôme du sa xam-xam du sa mën-mën waaye ngi dend ak yow amu ko kon même bu yàlla diglewul woon asaka sax war nga cee mën a yëkkati sax ni kat xaaral ma sant yàlla lii jox ko kiit waxantu maanaam yàlla mi dem nag ba xam ni kat lii nga yor kat war nga cee joxe asaka nag. bu ko defee yi ngay génne asaka bu dee lu mel ni jur bàyyi ma yi ngay yor nga xam ne asaka war na ci gëléem ñu koy wax chameau soo ko amee da nga ciy joxe asaka boo ci amee juróomi gëléem baat ma dellu si asaka war na ca au minimum li gën a néew juróomi gëléem yu nekk asaka war na ca gëléem yooyu bu dee lu mel ni nag bu la yàlla dénkee fanweeri nag muy 30 fanweeri nag yooyu asaka war na ca war nga caa génne asaka lu mel ni gàtt muy xar ak bëy yooyu bu la ci sunu boroom subhanahu wa taala joxe lu mat 40 war nga caa génne asaka bàyyi ma yi ñooy génne asaka gëléem nag xar walla bëy yii ma la wax nag ci bàyyi ma yi boo ci yoree ci nombre bi ma la wax war nga caa génne asaka fekk benn mat na nombre boobu mat na at dégg nga fekkee leer na ñu dem ci bu dee li ñuy bay bu dee li ñuy bay kii bay dugub walla gerte ba ci ceeb lépp lu ñuy bay rek ndoxum yàlla mi di ko màggal di ko dundal rek meññal ko loolu lañ cey génne asaka yow mi bay dugub yow mi bay gerte yow mi bay ñàmbi yow mi bay soo bayee kat am na ko alxuraan faatul xaqu yow ma xasaadihi yaakaar naa noonu la ko alxuraan bi indee boo góobee walla boo récolté rek génneel asaka dem jox seeni boroom commerçant bi dafay génne asaka bijoutier bi mooy or boo amee 25 grammes entreprise dafay génne asaka doonul ni nitu entreprise ki mooy génne asaka jëmmi entreprise bi mooy génne asaka fekkee am na ko yow muy luyee say kër yi di indi xaalis nga koy def compte ca banque ba date bi nga commencé luyee ba weer bi bu dee lu see la nga lee nga ca am loola da nga koy génne asaka parce que yaa ngi yor sa immeuble luyee ko 300 000 350 000 loolu la ci jox nga yaa ngi jël dem yóbbu ca banque ba denc ba mu nekk fa nga commencé ko décembre ba décembre bi dellu si boo compté woon muy ay quelques millions da nga koy génne asaka de bul jàpp naa sama kër gi nangam de parce que kër gi da nga ko luyee day liggéey lépp luy liggéey xaalis bi di dem ak ñëw rek loolu day génne asaka
ba ci ki yor oto bi sax oto bi daw di dem di verse di ñëw bu fekkente nag lu mu verse ñu lekk ko tey waaye lim lay verse ma nga ñu denc day génne asaka. boutique bi day génne asaka. léegi bu dee boutique bi buy xayma capitalam ñaata lay tollool pour mu génne ci asaka day dem ci ñi yore or bi mu laaj leen 25 grammes or ñaata lay jar buñ ko nee nangam lay jar loola na mu toll mooy nisaabu commerçant bi. kon commerçant bi bu xoolee bu nekkat fi ne 25 grammes bi mi ngi ci 600 000 wala mi ngi ci 500 000 kon capitalu bi diggam bu matee 500 000 xamal ne bu matee at war asaka war na ca. léegi nag kañ lañ koy génne mooy il faut mu mat at. tant que matul at amoo droit génne ko kon wax naa la yi nii génne asaka ki yor ay ginaaram ci kër gi du ci génne asaka ki yor ay kanaaram ay piccam yooyu du génne asaka wax naa la bàyyi ma yi nii génne asaka dégg nga bàyyi ma yi nii génne asaka wax naa la ko wax la commerçant dafay génne asaka entreprise day génne asaka mais bu fekkentee ni ginaar yi da nga ci commerce ku mel ni kuy nga yor ay yëkkati sa 300 000 wala sa 500 000 jënd ko ay ginaar di jaay di demee ko ñëw loola commerce yaa ngi ci liggéey day génne asaka mais jëm bi fekkee ginaar da nga leen yar nii rek ci kër gi nag di kii loola doo ci génne asaka waaye boo ci dee commerce lépp looy commerce xaalis bi dem ko ñëw di yokk di wëlbati ko rek asaka war na ci parce que du jëmm ji yow alal ji la asaka war. ndax asaka leen rek a tax l'islam décidé ko mooy lan dafa bëgg ak ñàkk jeex ci julliti dafa bëgg ak ñàkk jeex ci julliti moo tax boo ko génneet dafa am nu nu koy joxee asaka du dem ci jàkka nit la yàlla wax nan ko ko jox yor sa asaka di ko yóbbu ci jàkka ja naan nan ko tabaxe jàkka ja nan ko jënde faye courant jàkka ji déedéet asaka nit la nit a koy lekk ñun nii nu koy génne nag di ko partager moom l'islam waxul loolu ñun ni ñu koy génnee nii di ko partager l'islam waxul loolu nga génne asaka masalan sa 500 000 nga wut 40 personnes nga séddale leen ko kenn ku nekk nga jox ko ca 2500 noonu ni ko l'islam waxee boo koy génne 500000 bi nga génne asaka seetal benn néew doole nga jox ko mu investir ci bu ci ubbee bitigam bu ndaw sax moom bu déwénee année prochaine day bokk ci ñiy génne asaka waaye du ko lekk noonu la l'islam wax na ni dimbali génne asaka fii nag ñoom dañ koy jël di ko séddale par 1000 francs par 2000 jënd ko ceeb di séddale est-ce que yàlla la wax na ko jënd ceeb séddale mos naa cee wax ak benn nit mu may wax loolu naa ma damay jënd ceeb di sarax ma ne ko est-ce que yàlla da wax ceeb ka koy bay muy génne ceeb asaka yow xaalis nga yor denc ko xaalis ngay génne asaka mais léeg-léeg nga ni mais est-ce que du ki ko war a génne daa fa soxoree yëkkati 1 million di ko jox nit mais yow joxoo ko yàllaa ko jox nga bëgg a jël 1 million boobu ngay génne asaka tasaate ko par ay 5000 ak ay 3000 4000 francs asaka kenn du ko génne noonu asaka boo koy génnee da nga koy jël mais sénégalais yaa ngi daan jóge fi dem màkk lu tax ñu daan dem am na ci ñoo xam ne asaka yaa leen fi daan yóbbu buñ demee rek nga gis ñu jox la kuñ ci jox asaka bu dikkee jekk néew doole gi ci jullit yi moom la l'islam bëgg mu deñ moo tax mu indi asaka ndax avant asaka di ñëw sarax la waxaan ni kat yéen jullit yi
su ngeen toogal teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu wala ngeen am ci moom ay soxla wala ngeen di ñëw ci moom na ngeen yëkkati dara teg ci loxom yaa ayyuha allazina amanu izaa tanaajatum rasula fa xaddimu bayna yadi najwaakum sadaqa loolu la waxan sarax mais ba asaka dikkee leen man suuxal loola moom sarax la waxan ñu ne ko pourquoi mu ne parce que yonent bi kilifa la ay nit day ñëw ci moom di ko dis soxla bu ko fee même li ngeen ko jox moom da koy séddalewaat way néew doole yi léegi nag sunu borom daal di indi asaka nag nii déedéet asaka nekk ki léegi pour ñu xeex loolu asaka rek moo ko mën a xeex mooy ñu solidarité dimbalante ci suñu biir yow mi génne asaka ji mën naa bañ a génn koñ bi nga nekk parce que am na ku fi nekk koo xam ne amul dara mënul dara nga jox ko mu investir ci mbokk yi sunu leçon jeexul incha allahu boo nu toppee ba ajuma bii di ñëw den la indil asaka ji ñi yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ni ñii lañ ko war a jox incha allahu ak indilaat même kiy arrosé baykatul lujum bi nga xam ne moo ko arrosé ak loxoom nan lay génnee asaka ak bu dee dugub wala ceeb ak gerte yooyu ñaata naka lañ koy génnee asaka incha allahu boo nu toppee ajuma yi bii di ñëw jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen balwaat ak di leen balat ak di nuyaat sunu yaayu bopp yaay Xadi Ngoone ca Wakaam ca Mbul di mag ci Raabi di mag ci Awa Jàllo di mag ci Rugi ndeysaan di mag ci Ndey Ñas di ay dëkkandoo yu baax ndeysaan yaay Xadi Ngoone ñoo ngi lay nuyu baax di la jox sa wàccuwaay mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen ajuma incha allahu ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaarawaat di leen jox seen wàccuwaay di dem ba Wakaam cité Alaaji Malick di nuyu sunu jigéen sunu xarit ndeysaan yaayu Marème Thior muy jigéen ju baax ju bëgg diine ndeysaan di ko baax di yaay ci Mouhamed Thior di yaay ci Marème Thior ndeysaan bëgg diine lool Sayda ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di dem ba Mbarag lu Xulle moom it di nuyu sunu waajur Baye Moodu Tëgg Xulle ñu ngi koy nuyu di papa ci Kiné Xulle man ñaari Kiné laa am sax Kiné As ak Kiné Xaadim Sarr ndeysaan waaye ñoom ñëpp mooy seen papa Baye Moodu Tëgg ndeysaan ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara mu nekk n wóllëre ak sunu waajur ndeysaan di ko am kóllëre nag di ko baax di ko sell nag wóllëre wam àndan nag waajur yi mën na ni bu waajur wi jiitoo rek mu dellu ginnaaw waaye bi waajur wi jiitoo ci la gën a dëgër ci la gën a jàpp ci la ñu gën a dimbali ci côté bu nekk mi ngi nuy conseil mi ngi nuy jàppale Baye Moodu Tëgg yal na yàlla doole guddal fan wi yokk wér gi dëgëral taxawaay bi ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag mbokk jullit yëpp nag bàyyiwun kenn nag fu ci waay nekk rek ñoo ngi lay nuyu lu ci jub nag ci sunu boroom la subhanahu wa taala lu ci dëngit ci matadi doomu adama la parce que nit moom matul bu waxee wala mu jëf rek ci biir wax ji ak jëf ji matadi daf tey feeñ ndeysaan bàyyiwunu kenn nag bàyyiwunu kenn ñoo ngi nuyu soppe yeeg ñi ni safoo ñëpp rek la ñuy nuyu di dem ba moom it Espagne di nuyu Xaadim Sarr moom it di ko ziyaara di ko jox wàccuwaay sunu wëllëre la di ci teg moom it Ahmed Cissé ca Mbuur ndeysaan moom it ñu maasee jàngandoo defandoo lépp it waaye dem ba fu mel ni Suisse nag nuyu sunu jigéenu bopp muy ndeysaan Sayda Mariama Menté dëkkan fii ci Wakaam di ko baax di yaayu Ibrahima di yaayu Seynabu ndeysaan di yaay ci Boubacar ak Youssouf ñoo ngi lay nuyu Mariama di nuyu sa borom kër ndeysaan Ousmane moom it di leen ziyaara di leen wax bonne année xuma bonne année la xuma bonne fête mbokk yi in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah